asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen émission bu yees les leçons de la vie xanaa tur wi dina leen xaw a junj ci genre émission bu ñu leen bëgg a proposer les leçons de la vie nag dañ ko indi ngir xew-xew yi nga xamante ni léeg-léeg ca njëlbeen da nga xam lan moo ko sabab te njeexital ba doo ko xam ñu andil leen ko tegal leen ko sous forme de sketch ngeen xam naka la histoire yooyu tëddee nit dana am comportement bu doyadi jëmale ko ci nawleem nga xam ca njëlbeen naka la nit kooko doxale waaye ñàkk topp histoire mooy waral doo xam naka la nit kooko di mujjee tey nag ñu proposer leen takk suuf duñu xaabaabal nous vous proposons de découvrir ensemble l'histoire de Laye et Fatima. waa chérie, c'est quoi le journal bi tey? Message xale yi dama commencé. Mi ngi am ba léegi man maa tiit sax. ci Sénégal. wallaay. mais état bi nag lañ ci wax waxuñu si dara ñoom. non lan lañ ci mën. c'est pas possible. lan lañ ci mën te. wallaay te maasu nga xam ne su wàccee du ñibbisi. man laa dina ci day dox rek. ah soyez vigilante de. moom maasu moom dafa soog. soog na torop. parce que doon jaay rek seen benn dugub mën a demal kalaame ak moom. bu la lay dem. loolu de yow moom. wàccee daal dina la jaar sax ba mu jot. loo ko bëgg dem jëli mu ñibbisi. wallaay. kanam nag moom doy na waar trop. Sénégal lu ne tam lu ne. lu ne ngay dégg. doy na waar daal. ah mais yàlla baax na. yàlla baax na. am na leen yàlla sàmm rek. yow foo newoon. waaye yow say wax nañu doon wax sànq. yaa ngi nos. mais yaa ngi naaj sax pour wax ni. oui lépp jàmm. léegi xam nga xale yi dañuy sàcc léegi dégg nga loolu. xale yi dañu leen sàcc de. yow boo wàccee rek. ñu gis directement. du nekk sax di taxawaal. dégg nga. dafa loolu dégg nga. ba suma xale bi tablette bi lu ci ne. ah daa fay. léegi am problème am naa jox sa amul chargé dégg nga. moom rek la. ci Rama. asalaamaaleykum. lu ko mel ne ma ràcc bi. waaye ci loolu lay lekk. ngeen nangu nañu ne. maa la raw. sa façon bii daal doo ko bàyyi. yow nag dañoo ñëw fii. nga ñëw jaaxal. yéen insécurité ne yow. c'est pas avec vous. sa sonnerie moom signature la. ah waaw. kon noonu nga ma xàmme. yow wuy ma loolu sax du débat. wuy ma loolu miis ngeen ko. xam nga fu mu jógee nii. foo jógee. table mel yaa ah. billaay maa ngoy. verte na lu ne. déedéet pomme na lu ne. wuy ma. damaa fàtte woon di moom moo fàttali sax xorom bi. mi ngi nii ah. wala na woon fa woon. mu ngi koy yàqal ah. dafa defar ko gaaw. te amee ma ndox ma naan. sonn naa trop. Ramatulaay. ah mais yow Rama daal yow lii daal dañ lay bàyyi. ah chéri timide. yow xanaa nga bëgg a xam. ah da ci nga bëgg a rey sa bopp. ci la. manœuvre yi nga xamante ni moo conséquence bi mu la mën a indil pour comprendre. moo chéri bii mooy las bii nii ñu bàyyi. waaw loolu li nga waxoon keroog bi. fii di julli tubaab. moo ci leen mango yi. yow bii bokkul ak mango yi ngay xalaat de. bokkul ak mango. lii benn temps la rek. yow ñaata at ni ñu koy lekk dafa lu dara tamit. mango mango la. ñu ngi toog chéri. billaay yow. Fatima. ma ne Rama na tere naa la. billaay tere naa la bu toog fii. mango yi moom dafa ñu mat. yow lii du dara yow. ok dama wuyu. pardon allo. ak même frère rek. xam naa la. ah bro Sarr loolu kontaan naa moom vraiment booy billahi ah takk nañ ba pare bro dama tiit billahi sànq ci nen laa toog vraiment sànq moom ah ça moom c'est une très bonne nouvelle loolu moom loolu ñax la moom ah non c'est sur le boulot quoi liggéey bi la rek quoi mais sinon baa solo nañ ko rek mais lépp alhamdulilah waaw sant yàlla ah bég naa si yow kontaan na trop billahi ah yow moom mënu ma laa fay mais ñi bisul rek boo ñëwee moom wax dëgg yàlla nice quoi ak am problème ba ci kanam ok. mbokk yi ku takk soxna xanaa war koo mën a jox ay ñu xool naka la Laye Ndoye di def ba léeg-léeg muy absenté wu ca kër aawa ga ngir mën a dem giseek ñaareel bi te Fatima du xam ne Laye Ndoye mu ngi ca ñaareelam ñu seetaan.
chaque week-end wala chaque quinzaine au moins parce que dafa baax ñu génn xam nga dem place publique. toog waxtaan ah. mais toog gàll rek. maa la gën a kontaan parce que xam nga rek tëjoo ma suñu liggéeyee ba wàcc nga ni ma nañ dem doxantu xam nga loolu daf may neex bu jëkkër yëpp doon defal lii seen jabar xam nga dina baax mais daal kontaan rek bis ni ki tey moom jàppal ni man moom suma temps yaay borom quoi. kontaan naa saa boo ko bëggee amul problème. soo ko waxee rek ma gëm ko. naa bàyyi liggéey bi sax ñëw nekk. déedéet. yow rek. non day ëpp bul bàyyi liggéey bi. non sérieux parce que dama bëgg tey billaahi. billaahi maa la gën a dafa neex nga toog sa soxna waxtaan ak moom. billaahi xam nga des rien. partagé xam nga yow da nga nekk sama confidente quoi. dëgg la kay vraiment je t'estime et je t'admire beaucoup quoi. moi aussi je t'aime moo tax beaucoup nag ma ne chérie. xaaral ma indi la fii vraiment pour ñu waxtaan ci benn affaire. dëgg la da nga maa bëgg toppatoo ma xam nga sagal ma samay dëgg nawle. dëgg la voilà. dëgg la donc kontaan naa bu baax. waaw man maa gën a bëgg. bu ma jooy la waaye sama xol day tooy. non bul jooy nag. ok léegi nag man daal vraiment dama bëggoon lancer wu ci benn projet. dëgg la bi nga xamante ni je tenais vraiment à cœur quoi à te le dire. xam nga xelal ma ci sax au moins. ndaxte dama am benn entreprise boo xamante ni dama ko tëjji fële Saint-Louis. Saint-Louis oui. dama ko tëjji Saint-Louis quoi. te xam nga rek bon il va falloir ma fay dem chaque week-end wala chaque quinzaine. bébé Saint-Louis nga wax de. waaw mon cœur nag gis nga rek pour yow la rek. ay waay. yow rek yaa tax man may dem ba Saint-Louis di ko ubbiwaat beneen entreprise. entreprise lan la noonu. bon dama bëgg lancer wu ci ay confection de plan benn genre entreprise boo xamante ni pour confection de plan la. d'accord. aussi liggéeyaale un peu sur l'entrepreneuriat et tout donc mënuma ko woon def fi du foofu quoi. d'accord tu vois. man nag Saint-Louis bi metti na ma ndax dafa sori. xanaa ngay may yóbbaale rek wala par week-end ni. non amul benn problème yow xoolal jox ma say aval rek te nga ñaanal ma. xam nga man loo dugg mënuma lu dul di la si jàppale. mënuma lu dul jàppale la si parce que sa réussite sama réussite la. tu vois soo amee teraanga xam naa ni man ngay ñëw teral. donc metti na ma nag franchement parce que bëgguma benn yoon nga may sori. mais comme liggéey la te mënuñu ci dara nañ def ñaan rek di ñaan yàlla def ci xéewal. man lii moo tax ma bëgg lii rek moo tax ma naw la quoi. ndaxte xamoon naa ni man su ma la expliquer sumay business. doo def lu dul jàppale ma ci quoi. mais ne vous inquiétez pas. gis nga man moom je serai toujours à toi. yaay sama xol. yaay sama bët. yaay sama lumière. ay waay yaay sama lépp. bu ma jooyloo waay. non yow lu ma wax lu ne doyut. ndax fi nga toll ci man moo sori. dëgg la donc affaire bi daal loolu la quoi xam naa ni peut-être par weekend laa dem. su ma defee foofu semaine boobu. xam nga semaine bi tamit ñëw def ko fii quoi. loolu dina metti de pour ma habitué wu. ci jàpp rek parce que mosuñu sorante man. cëy mais laay moo bëri pexe moom daal fexe na ba gëmloo Fatima ne dafa am beneen liggéey ca Ndar buy tax saa su ne dana fa dem toog fa une semaine ngir mën a ñëwaat ci kër gi nekkaat ak moom. moo ne de Rama xaritam ba junj na ko waaye Fatima confiance ba mu am ca Laye moo waral mënul gëm lu ni mel ñu xool fu wànnent di mujjee ki gëtam. Mon cœur. Mon amour. Oui, boy, tu sais, tey dama bëgg. Ah bon? Ouf, boy, tey dama kontaan. dëgg la. boy, kon yaa nekk nii. gis nga maa ngi nii madame Ndoye. kon finalement tu es madame Ndoye quoi. gis nga ni muy def. maanaam yow après yaa jàll sama ginnaaw quoi. waaw loolu la yàlla def. c'est possible. Ii boy, dund ma woon tu sais. xoolal loolu rek. dama sonoon. gisoo nu ma ñuulee nii. ii feeñ na ci yow. mais loolu na jeex na. jeex na nee naa la. billaahi su ma wàccee. fu ne laay taxawaalu ngir bañ a egg gàlla. parce que xam naa lu mu fay fekk. waaw loolu la de. wax ju bëri xale yi fii jàng bi fii xam nga xam ne bu wàccee saw mos nga joxoon ndax mu naan. waaw mais du ma dund loolu. xoolal loolu rek. mon amour. oui bébé. waaye takk supp yi ma takk. est-ce que yaakaar un jour viendra nañ ko découvrir tamit. ci booy côté boobu bul am leen loo ciy xalaat. man loolu tiit naa ci de. oui ma bul am loo ciy xalaat je suis majeur et vacciné. ah bon. non oui ma. loolu daal fàtte loolu sax ñu dund nice quoi. kon c'est bon. est-ce que après du ma la yóbbu resto sax. waaw d'accord mën nga dem resto. savourer suñu mbégte bi. waaw ci yoon. gisoo loolu. loolu la waaw noonu la sax.
la xam. non pas du tout xëy na peut-être dafa ma xàmme wala moom ko moo jaawale. dama la gis mu lay xool de foofu. non ne fais pas attention à elle. Peut-être dafa am. naka njaboot bi wala même ma jënd ji dama tàng xam nga dama bon bu ma ñëwee ak tàngaay rek ni may kiwee télé gi genre tu non du dox sax xam nga rek yitte jamono genre mais il faut que jeunesse sa face waa puce yow nii rek amoo beneen yow yaatu gi nii déranger wu la puce nay seere mais puce xale nga yow lii danga may jox 3e âge yaa ko tal ma ko kon nii daal yow laay son frère il est ici bi nekk France laa la wax de en fait puce oui laay dafa dem Saint-Louis bu ban France ou Sénégal bu ma yem de dafa dem Ndar boobu Ndar lu fa dafa bi beneen entreprise waaw noonu lay demee kay entreprise ba jur na fu bi yow lan la laay musul dem Ndar man maay dox maay indi yow toogal fii rek man nga bàyyi ak ma sa bopp ma doon sa microcentral Timanchou laay il n'est nulle part mi ngi fii di xool ci xale yi di leen gérer maa ko gis mu ànd ak xale bu baax yow dangaa ëppal yi café ma ko de sama kanam gii daf laa jox kanam kuy fo ma laay de xoolal suñ ko fóotoon ma xàmmee ko laay ci diwtiir bërën ko ci goudron nu mu jóg ma xàmmee ko kii ma gis Rama arrête lu ëpp tuur mais sëy yi na nga ko yemale ci dugal sama jëkkër nii rek nga mel bàyyiwoo kenn je ne te permets pas nag ngay wax ci sama jëkkër loo xam ni mooy loolu permettre je ne te permets pas yow sa faux type la arrête Rama je te dis yow de dee fi toog rek nga mel ni tabouret bu la puusul doo dem waaye nag tànk ci suuf jaan ci suuf yàgg dinañ gise ba seeni sët mbëkkal loolu laa amul lu ma la doon wax Tima waaw crois à ton mari en tout cas il était en bonne compagnie d'une belle dame bien faite nii rek nga fi nekkee sëyoo sëyluwoo bu doom bu góor demee ba dàllu baayam jot ko kon sanc kër war na ko bu dee ku nar a am jom la dafay teel a jël responsabilité. Le petit Mansour a grandi.
dafa neex. boobu moo tax chaque fois su ma tàngee rek xam nga. fii laay ñëw doxantu affaire yooyu noonu xam nga. xam nga fii day baax des fois bu ma jàngu sa ñëw fii doxantu fi ak samay xarit ñu jël air nga fee moom ak bruit bi oto yeeg fumée beeg tout ça. moo tax gis nga xam nga fii ñun fee chaque ngoon dama daan ñëw fa entraîné mooy foo doon kii léegi. fii kay dafa neex chaque ngoon damay ñëw entraîné foofu quoi. yow mii da ngay entraîné fii. waaw gis nga dama la ko nuru. waaye yow dama la ko nuru. arrête kan may entraîné yow mii. man nuru ma la ko ana forme bi. yow dama ko nëbbu. non bul ma rey dama ko nëbbu quoi. bul ma rey yow mais tu sais est-ce que xamul tax ma indi la fii tey. parce que dafa amoon benn kii boo xam ne foog ma ni ma wax la ko quoi benn affaire. muy maanaam man ak yow suñu relation xaw na duré quoi yàgg na. ma ni nag tey jii foog ñu génn xam nga ma wax la loo xam ni. xam naa dañ la bett du la bett quoi. mais nag ñun ñaar yaakaar naa ñun ñaar ñëpp loolu lañ doon ñaan yàlla quoi benn instant. man daal instant bi sama xel dafa nekk si jël la soxna quoi. jël kan soxna. jël la yow soxna. man. yow waaw. yii loolu neex na. yii loolu moom dina ma neex trop sax ndax xaw nañ yàgg. daa mel ni def nañ sax 1 an. waaw mën na 1 an way. def nañ 1 an. loolu moom dina ma neex trop sax. waaye man moom su ma sañoon. man lépp lu may décider rek samay parents laa si njëkk a waxtaanal. loolu mooy yoon sax ñoom ñooy jël décision sama place. donc su ma sañoon nga ñëw kër ga. toog waxtaan ak sama papa. d'accord pourtant pour xamante bi sax mën a amaale parce que boobu ba tey tam bañ dalee génn ba tey xam nga indiwuma la kër ga. da siy baax tamit ngeen xamante waale ngeen toog waxtaan. non loolu mooy yoon sax xam nga parce que nii nga wax nii sax sama xel jee gën a dal mooy lii ma wax ni yow ku am kilifa nga quoi. xam nga mën naa la wax nga ne ma des na si yow. kon boobaa man automatiquement damay xam ni yow mii amoo kilifa ndax yaay dogal la sa bopp mais li nga ma wax nii incha allah dinaa si def mais incha allah kon xam naa ni. boo àggee jëru ngay wax dara sa papa. jëru nga naan ko dinaa fi ñëw wala yooyu man dinaa jël sol sama dàll. xam nga ñëw ba foofu noonu. ñëw waxtaan ak moom. waaw bu ko wax mu may xaar may yàq temps ak affaire yooyu noonu. xam nga dinaa dox ba ñëw foofu. ko defee waxtaan ak moom ñu may ma la ndax instant yi moom wax dëgg yàlla. fekk soxna jot na si man yow itam say jot na si yow de. waaw loolu moom jot. sama papa nag moom. du tout le temps lay nekk kër ga. dëgg la parce que chaque semaine la fay nekk semaine bi bu fi nekkee beneen semaine bi du fa nekk parce que liggéeyam moo ko dul may tout le temps muy nekk kër ga. mais je pense que ni samedi bi dina fa nekk incha allah su fekkee di nga mën a ñëw samedi bi je pense que dina mën a nekk. dinaa ñëw incha allah. mais bu ko wax dara nag bu ko wax dara. non t'inquiète loolu amul benn problème. surtout laa bëgg mu doon ñun ñëpp xam nga incha allah dinaa la xaar nag. incha allah damay ñëw gain. dinaa la xaar kon. mais sinon nag gain fii air pur ngay nooy ah. fii kay moom dafa neex. dafa neex trop fii. loolu xale naan dégg jàmm. xanaa fii kay da ngay dégg jàmm. mais sinon nag étude yi nag. ça va ah maa ngi ci kawam yow. père yaa ngi nii ok. père yaa ngi si kurus gi. Mansour. waaw. noo def. maa ngi sant yàlla bu baax. maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm alhamdulilah. nga génnoon. waaw damaa génnoon waa. maa bëgg nga ñaanalal ma nag. Mansour loo bëgg ma ñaanal la. waaw instant yii moom sama ñaan yëpp moom soxna rek laa bëgg ko. waaw. loolu de moom nouvelle bu baax la. waaw daal dama am benn xale bu may bëgganteel. ba ma wax ak moom daal. waaw ba instant yi daanaka si man la dese. ma ne nag waaw takk jot na ma ñëw àggee la ko ba xam yow loo si xalaat. waaw. Mansour. loolu moom wax dëgg yàlla. lu rafet la. ndaxte sa maam daan wax naan. ñaar yi. nit du ko def mukk di ko rëccu. muy teel a dugg néew góor ak teel a takk soxna. ndaxte kat man mi sa baay. ba ma cay toll. yaakaar naa ni 25 ans. fekkoon na ma jël soxna. donc dama def lu dul remercier la ndax xale bu yaru nga. ba ngay gën a ba léegi mosoo ma indil benn jafe-jafe. wax dëgg yàlla li moom dama la ci encouragé. tey moom kontaan naa trop. waa xale boobu moom fan la fu mu dëkk ak foo leen xamante noonu. waaw papa xale bi moom fële la dëkk Pikine. Pikine la dëkk waaw. dañoo bokkoon université nag wax dëgg yàlla ma xam jóge muy xale bu yar bu baax. xale boo xam ne daal wax dëgg yàlla man gis naa ci sama bopp. waaw. ndax yàgg nañ fa daal te nit moom balaa ngaa xam jikkoom rek. mbete ngeen yàgg waaw. te yàlla def nañ bañ amee relation man ak moom waaw léegi léegi mat 2 ans. ma ne nag te jàngale ma loo xam ni maanaam ni ma bul foo te foo boobu laay bañ instant bi moo tax ma bëgg a takk soxna daal waaw. dool ni nag dañu ma balaa ma laa nangul dara mbete nga ñëw suñu kër waxtaan ak sama papa moom daal lu mu wax rek loolu la wax.
waaw. léegi daal Modou. affaire bi moom j'en fais mon affaire personnelle. ndaxte man dinaa ci dox. dinaa ci wax. dinaa gisante ak sa yaay léegi bu mu jógee. dem sa bàjjan. wax leen ko. incha allah xam naa ne moom dinañ kontaan trop. incha allah moom nouvelle bu neex la woon. Anta est l'élu de son cœur waxtaan na seeg waay juram ba papaam nangul ko te fas yéene ci waslu ak waaye Anta di ku am kilifa nee na ko laata ma lay nangul li nga bëgg il faut que nga ñëw sunu kër giseeg sama baay waxtaan seeg moom ndax man lu sama waajur wax loolu laa wax Mansour nangul ko te fas yéene dem kër ga seyti waay juru Anta ñu seetaan naka lay demee ca kër. allo oui chou. allo waa Anta mais maa ngi sa buntu koñ de si angle bi quoi. waaw ok yaa ngi foofu waa xaar ma maa ngi ñëw. waaw maa ngi lay xaar waa. Papa, t'es là? Ma fille. Papa. Oui. yaa ngi toog. oui maa ngi toog. da ngeen noppaliku. ça va yaa ngi si tey moom demoo fenn ça va maa ngi nii. maa ngi noppalu tey. Papa tey dama la soxla woon nag. waaw jàmm. jàmm la yoo xam ne jàmm rek laa lay doy. ko tey. loo soxla ti xaalis. je sais pas yow tamit doo bàyyi su ma ne la dama la soxla rek nga yaakaar ne xaalis moo tax. doomu sama da ngaa bëgg xaalis. waaw sama yaay naan daa bëgg xaalis. waaw moom ànd mu sax. mu ngi fii mu ngi ci salaire bi. ah ok mais tey moom pa doyoo ma la xaalis moom yii tey li ma la doyee daf ma ñor. ah bon. bilaay daf ma ñor. ba jàmm. je suis sérieuse tey moom. waaye kay toogal ma mën a waxtaan ak yow. dafa am sama benn xarit tey bu ma seesi woon. ah bon. mais yow la soxla. ba jàmm. keroog la ma ko doon wax mais daf ma wax ko bu ma la wax dara parce que day bañ nga am activité yoo bëgg a dox ba pare toog di ko xaar. oui dëgg la. moom je suis tout le temps busy. waaw loolu la de waaw yow moom doo toog. nii sax dama war a génn. génn waaw mi ngi si salle bi yegg si na. ok un peu nga ñëw ci néeg bi. ma woo ko. sinon ci salle bi ça prend un peu de temps. waaw ok t'inquiète xaaral ma jëli ko kon mu ñëw ok. ok ma fille. lii tey moom damaa tàng trop. ma bon daa changé. moo doon jàpp bi. tisbaar bi laa doon waajal. ah tisbaar bi. waaw dëgg jot na de man ma nekk sama téléphone bi nii rek. gis nga jot na nii de moom la laay waajal. c'est chéri ñëwal sax toog ñu waxtaan quoi. tey daal suñu doon ni tey. tey daal ñëw na nee na dafa am gan ñu ci salle bi. waaw mais ni mu ko gisee nii elle est très sérieuse. ah bon Anta. oui. yaakaar naa ne lu ne la mooy doy pour moom sa affaire xaalis la pour ma Anta daa bëgg xaalis. loolu sax da koo bëgg. donc nee na ma am na benn waayam bu fi ñëw tey moom la seet si te dafa bëggoon a gis ay parents am. cette fois-ci moom elle est très sérieuse. ah bon. oui nee na ma daal mi ngi salle bi donc comme que ñun ñaar ñoo ko bokk jóg. léegi xam nga rek dafay jaar mu toog tamit ci waxtaan bi. waaw waxtaan waaw. vraiment. loolu de baax na moom Anta de su jógee ne moom daa bëgg waxtaan ak ñun rek xamal ne li muy wax ñor na ko. ah oui cette fois-ci moom ñor na ko. ah ñor na ko moom Anta rek Anta daa laqale de. elle est très capricieuse. xamuñ dara sax Anta moom. oui entre. ah kii laa waaw papa Mansour loo def fii. papa man kay yow laa laaj doy def fii pour man yaa ngi ndar. non Mansour. yow tam doo leen gaawee lan la.
Je suis sous la pression, mais là. yow da nga war a wax yow tam instant bi man ko nekk pression lan la ni. Mais calmez-vous. C'est pas si facile comme vous le croyez. On se comprend. Anta yow ku yaay sama doom yow yaay Anta lii yëpp waxoon naa la lu ko daal Merde, ma sonal lan la. Anta Tout ça c'est à cause de toi, nga dama sonal. Anta ay Anta moo def nii yow tamit ini ndox bi gaaw ay Anta ci lay daw ini Anta Anta Oh mon fils. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi ñu leen nuyu di leen ziaré ñaan yàlla dolli jàmm koor gi ñu wéru yi ñu nekk muy wéru koor yàlla na yàlla faj aajo yépp jégal ñu suñuy bàkkaar nangu suñuy ñaan barke yonent bi barke alquran waaw tabarakallah sketch bi ñu fi jaarale sànq nekk na loo xamante ni lu am solo la muy jàngat bu rëy ci ñaari way dencante di loo xam ne nii jur na loo xamante ni di wax dëgg yàlla neexul ci ànd ak ki nga xam ne mu la ko yàlla booleel ndax dafa xaw a ñaaw lool te li ko waral lépp mooy li nga xamante ne tey nit ñu ci bari ñu ngi koy baaxal di ko defar ba mu jekk dem ba ci di ko daganal te loolu rafetul même bu daganoon sax rafetul ci islam muy takku suuf ndax it sëy dafa nekk loo xam ne lu am solo la dafa nekk loo xam ne du ñaar ñu ko seq rek ñoom ñoo ko war a baaxal mais dafa nekk loo xam ne balaa muy doon li nga xamante ne nii yàlla da ciy ànd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ci mooy dañ ko war a siiwal yëgale ko ñëpp xam ne diwkat denc na diw ndax sallallahu alayhi wasallam yi ngi koy wax ci benn xadis ne ahful xitbata wa'linu haza nikah wa ja'aluhu fil masajid wadribu bi duhf mu ne booy labar soxna na nga ko nëbb ndax it yow bu ne dañ koy iñaane borom kon booy wut soxna di ko labat na nga ko nëbb bul ko siiwal waane boo demee ba takk am nag ba nga jël ko muy sa soxna na nga ko siiwal ba ñëpp xam ne kat diw kat moo takk diw bu ko defee ñi ko bëggoon xam ne kii kat ndaw si léegi sangewu na ndax am na borom kër bu ko defee loolu muy loo xamante ni lu munta ñàkk la ci ñaari way dencante mais du fayam sallallahu alayhi wasallam nee na te bu ñu koy organiser war koo def dañ ko defee ca jàkka ja bu ñu ko nëbb dañ ko defee ca jàkka ja néegu yàlla ba woo ay mbooloo ñu seede ñoo xam ne sëy bi kat jaar na ci yoon joxe nañu can mbooloo teewal na ko bu ko defee sëy bi mën a valable te dem na sax ba ne buñ ca yem mu ne wadribu bi duf nañu tëgg ndënd siiwal ko ñëpp xam ko kon takku suuf
mënut a valable ci condition yi sallallahu alayhi wa sallam joxe te it góor booy dugg ci jabar bëgg soxna da nga cee war a dugg ak conviction nga dugg ci ak sa sañ-sañ xam ne lii lu rafet la yàlla moo la ko sant yàlla it may na góor mu jël benn ba ñaar ba ñett ba ñeent mais nag bu fekkee ne condition yi mu la tëddalal réunir na ci yow muy lan na nga am loo leen jox am foo leen dugal mën leen a wodd am kattanu nekk ak ñoom fankixu ma taaba lakum baada auzu billahi min ashaitan rajim fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa wa in xiftum ala taadilu fa waxida borom bi subhanahu wa taala nee na dagal naa ci góor mu takk benn ba ñaar ba ñett ba ñeent waane bu la wóoree ne boo leen dajale ñoom ñëpp doo mën a maandu ci seen biir na nga yem ci kenn na nga yem ci kenn bu ko defee kon loolu la ñu yàlla indil jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu suivre ci biir recherche bi dafa mel ni waa ji bi mu ñëwee ji labat soxna ci pour takk suuf dafa mel ni soxna si da cee ànd da cee d'accord te soxna si waru ci woon a d'accord dafa waroon a lànk ndax moom dafa ami mbokk beneen bi mooy dañ ko fekk ci kër ndeyam ak kër baayam bëgg ko pour denc ko mu nekk soxna kon bu mu nangu ñu takk ko takk suuf ndax ëllëg la cay mujj la cay judduwaat moo tax supposons tey sa jëkkër tey bàyyi teraanga génn àdduna nga yëg ne génn na àdduna aawam mi ngi fi nga dem ci aawam ne ko damay doon parce que sa jëkkër moo ma takkoon mais ana seede ya ana ñan ñoo seede woon sëy boobu ana ñan ñoo xam ne ñëw teewoon ci takk boobu loolu day indi problème kon yow mi jigéen lankal ku la bëgg a takk suuf lankal ndax da ngaa ami mbokk te it sëy dañ koy siiwal nekkul lu ñuy nëbb sëy nekkul lu ñuy nëbb bañ ne takk suuf rek lépp yàqu ndax sëy dafa nekk loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko fonk bëggit képp ku ciy dugg nga dugg ci ak conviction bu mat sëkk waaw beneen bi mooy ku góor ki moom it war na góor ñi muy man di sama moroom war nañu gën a dolli maandu gën a xam ne jigéen ñi ñuy jël suñuy ndey ñoo leen jur suñuy waajur ñoo leen jur ay jigéen lañu te jigéen ñi ñoo ñu jur kon nañu jaar ak jigéen ñi fa ñu war a jaar ak ñoom nañu war a jaar ak jigéen ñi fa ñu war a jaar ak mais conséquence bi yi koy indi yëpp mooy lan mooy wax ba pare dara ba pare génn ci ndax bëri na tey ñoo xam ne tey dañuy bëgg soxna muy aawo ñu dem wax ak moom takk ko ñu ñëw waatal ko ci yàlla ne sama diiru dund maak yow du ma takk ñaareel kooku jël loolu fas ko bu ko defee ngeen dem signé ngeen yóbbu seen i këyit ca mais xamu tribunal bu ko defee nga signé monogamie ah ni ko man yow ma sax ci wax ji ma la ko wax ne la ci benn laa yem mais dama koy signé léegi nga signé loolu ba pare wax ko ci sa làmmiñ wax bi sax moo gën a doy waar nga signé ko ba pare waññeekuwaat jamono ji dem ba nga gis keneen bëgg ko léegi nga ne kii kat su ma ko takkee dina yàq sama sëy dina indi problème sama biir kër ndax wax naa sama soxna ne ko du ma takk ñaareel bu ko defee léegi la ngay def mooy xaaral kon ma takk ndaw si takk suuf du valable loolu mun tax mu valable jël ses responsabilités ne ko man kat maa waxoon lii waaye dem naa ba gis keneen te nangu moom mënumaa mooy yàlla damay takk ñaareel bu ko defee nga waxtaan ak moom soo waxtaan ak moom nga wut aussi ay mag ñu waxtaan ak moom ah parce que loolu mënut a ñàkk parce que foofu waxtaan rek moo fa mën a juddoo sa soxna bul ko nëbb waxal ak moom dëgg. beneen bi mooy bëri na ñoo xam ne aussi façon bi ñu koy defee mooy dañuy dem ba am aawo nekk ak moom ba doyal ci moom daal di génn gis keneen takk ko bu ko defee ñuy saboter seen aawo lu ne ñu ko koy wax façon wax bu ñaaw bu ne ñu ko koy teg ci deram te or que sax loolu dara amu ci li nga bëgg a def jëlal say responsabilité nga def ko ndax islam moo la ko may islam moo la ordonné nga def loolu waane it wala tansawul fadla baynakum yàlla nee na bul fàtte teraanga bi fi jaaroon démb bul ko fàtte mukk bul dem ba am ñaar fàtte sa ko démb ka soo ko defee rek doo gor wala nga am ñaar wañekuwaat di dal ci sa kaw aaw wax du ñaaw du ñu nga wax ko yàlla nee na bul fàtte teraanga bi fi jaaroon démb ak bërki démb waaw duma ko nag te beneen bi mooy bëri na tey kër yooyu dem mu am ay problème yu fa nekk wala nga gis doom du wax ak papaam wala mu dem ba abandonné papaam yii moo koy waral yii dina ko indi
bu ko defee nag muy jur loo xam ne lu doy war la ci seeni jaar-jaar parce que neexul tey rafetoon na tey waajur bu génnee àdduna sa doom ñaanal la sa soxna ñaanal la mais tey bëri na tey waajur yoo xam ne tey wan nañu seeni ginnaaw seen njaboot duñ leen ñaanal ndax yu salte yi ñuy def te yooyu rafetul yàlla dafal dégg ak topp tabarakallahu recherche bi yàlla nay jàngat ci ñun jàngat ci lu bare ndax gis ngeen après ci fin bi lim jur ndax ñaari xale yi ñoo bokk benn baay bu ko defee ñun góor ñi war nañu gën a góorgóorlu jàppale jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu yàlla booleel ñu tette leen bu baax dimbale leen te it suturaal leen ndax it ñoom amuñu ñudul ñoom amuñu ñudul ñun bu ko defee benn jigéen bonul jigéen sax mën na am nu mu mel ñu jox la ko nga nekk ak moom defar ko ba mu baax ndax am na benn nitu yàlla ci jamono yu yàgg ya benn nitu yàlla boo xam ne nitu yàlla la woon boo xam ne jàngale alquran rek mu doon jitteem amoon daaru ju rëy mu am ñaari soxna dugal ca daara ja ñaari soxna yu ñoo yoroon daara ja su fa nekkoon ñoom ñooy jàngale mu yar leen ci diine yar leen ci islaam mu am ci dëkk ba benn soxna soo xamante ni dafa doyoon waar lool ba ñëpp di ko moytu ba ku fa dem rek bëgg ko takk soxna rek da ngay génnaat ndax comportement ak ñu mu meloon bi ko góor gi yëgee nitu yàlla bi ne man de dinaa jéem a dem ci soxna see pour jéem ko labat pour ma nekk borom këram pour mu mën koo jàppale pour mu jéem a baax ndax bu ko ñëpp seetaanee du sotti moom mu dem ca soxna sa labat ko wax ak ay mbokkam wax ak soxna si ba soxna si d'accord pour mu jël ko mu nekk borom këram mais soxna si da ko tegal condition dana ko ci condition bu fekkee ni mën nga nangu ne man dama am ay xarit yu góor te dañ may seet si dañuy ñëw sama nekk te ñooñu dafa nekk loo xamante ni ñoom ñoo bokk benn liggéey bu may seq ak ñoom waaw te ñooñu mënuma leen a bàyyi ginnaaw soo ma takkee may bañ nga takk ma di gis ñu may seet si nga am problème sama diggante ak yow ba tax li ci xew di ci xew mu ne ko amul benn problème nitu yàlla bi ne ko amul benn problème boo bëggee sax dama lay wutal nekk ca marché ba su ma lay wutalee nekk ca marché ba foofu dina isolé wu loo bëgg a def di nga ko mën a def foofu nga xam ne man su ma fa nekkul sax ku la bëgg a seet si man laa seet si foofu mu d'accord ak ndaw si ne ko amul problème mu wutal ko nekk ca marché ba ci boori marché bi mais néeg bi da ko wutal ñaari bunt mu wutal ko bunt bu féeteeg marché bi benn bunt bi féeteeg mbedd mi mu ne ko bunt bële ku la bëgg a seet ci sa xarit yu góor foofa lay jaare mais bunt bële pour man la su may ñëw du ma xam ndax góor a ngi fi wala déet mais da ngay jël benn dàll rek nga teg ko dàll bi da nga koy dëpp bu fekkee góor a ngi fi da nga koy dëpp bu fekkee góor newu fi nga dëppar ñu ko su ma ñëwee xam ne góor newu fi moo dugg mu ne ko amul benn problème ñun mu nekk ak ndaw si ci noonu nekk ak ndaw si ci noonu ba benn bis ndaw si benn xaritam ñëw ne ko waaw yow kii la takk xanaa xamoo ne këram ma nga fa ak ñaari soxna yoo xam ne dañuy jàngale alquran da leen a yar ci diine ñoo jàngale ahadisu nabawiyya sharif ñooñu ñu baax lañu xanaa bëggoo mel ni ñoom fekk ne nitu yàlla bi waxul woon soxna ci loolu ne woon na ko rek am naa ñaari soxna waaw mu ne ko mu ne ko dafa am daara ci biir këram mu ne ko biir këram la yor daara te ñaari soxnaam yi ñooy jàngale foofu ci kër ga bu fa nekkul waa ji ñëw rek mu attaqué ko ne ko yow pour lan nga indil ma fii ci marché bi wuyal mu tal ma fi nekk bàyyi ma ak sama sago lu ma neex def ba pare takk ñaar ñu nekk fi sa biir kër di jàngale alquran man ma toog fi ci marché bi mu ne ko nag day jeex bis ni ki tey damaa bëgg a dem ci sa biir kër wutal ma fa néeg mu ne ko mais yaa bëggoon wutal la néeg fi ci marché bi te nga bàyyi néeg bi mu ne ko déedéet di am nga néeg sa biir kër mu ne ko waaw mu ne ko acca ñu dem nga wutal ma fa néeg ndax ñii niñ mel loolu laa bëgg a mel li ñuy def laa bëgg a def ndaw si ñëw ci biir kër ga nit yàlla bi wutal ko fa néeg mu nekk fa mujj gi mu dem ba bëgg jàng alquran mu dem ba bëgg a mel ni ay soxnaam waa ji defal ko tarbiya nitu yàlla gi defal ko tarbiya mu nekk fa di jàng ba tabarakallahu ba mbooleem lu mu war a xam ci xam-xam rek xam na ko ba sax demoon nañu sax ba ñu ne moo raw ñi mu fekkoon sax ba nga raw ci xam-xam mais loolu lan moo ko waral loolu liggéey bu rëy la ça veut dire mooy que nit ki kenn bonul gis nga jigéen ju bon jar na lu nekk ci àdduna jigéen ju baax nag dara fayu ko
mais jigéen ju bon jar na lu nekk ndax ki baax da nga ñëw fekk ñu yar ko ndeyam ak baayam yar ko mu baax nekk taalibe loo ne ko lii la mu ne la loolu la foo ko digal mu def loo ko tere mu bàyyi waaye ki nga xamante dafa yaroo sagoom kooku pour nga xeex ak moom ba mu ñëw wuy si la ci li nga bëgg loolu combat boobu mooy combat ci wàllu diine loolu la yàlla soxla fekk ku war a bon nga defar ko ba mu baax fekk ku baax nga gën a dolli ba mu teguwaat ci yoon wi fekk ku bon nga fexe ba mu bàyyi lu bon la muy def ñëw fekk si la ci lu baax te loolu la islam bëgg loolu la yàlla bëgg kon loolu mooy li nga xamante ne dañ ne woon danañ ko indi toftal ko ci histoire bi tabarakallahu yàlla na yàlla nangu lépp sketch bi yàlla na yàlla def ñu muy liñ ko dégg ni ñu bàyyi ci xel te it conséquences yi ci nekk ñu fexe ko moytu ngir bañ mu dal ñu wala mu dal suñu askan ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm wasalaamaaleykum. ndekete mbëggeel gi sosu woon seen diggante du rek mbëggeel cofeel diggante frère ak sœuram moo lalu woon te muy lu ñu réere woon mbir ndekete deret foor na boobu moo waral ñaar ñi nga xamante ni woon xamante wuñu cofeel lalu seen diggante ba sax nduru mbëggeel ba moo waral xamante am seen diggante ndaxam ñaari ndaw yi mérité nañu bile sort. Fatima non plus, cette dame si douce et si tendre ne mérite pas ce sort. takk ñaar ñett ba ñeent soxna lu dagan la ci diine waaye bu ko góor naree def ci suuf lu kenn dul yëg te di kilifa kon jaratu ko des na amal taxaw seetlu ci lu waral góor di def takk suuf fuite de responsabilité la wala digge ci yem ci benn la wala ragal sa soxna la jigéen tamit warul topp xolam ba nangu ñu koy takk te di ko nëbb yenn càggante yi nag njeexital yi rek la mën a jur. fii la ñu yem ak yéen ci seen premier numéro émission les leçons de la vie j'espère que tiré nañ ci leçon ngir ëllëg ñu ni tamit ñu bañ a def yenn jumte yu ni mel